asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi di leen sant di sàkku ci yéen ñaan lay ñaanal yàlla may ñu jàmm ak salaam ak wér-wér di jëy Seydina sallallahu alayhi wa sallam waaye tey nag tey bi dañ koy waxtaanee ci jëme ko ci nit ki di jaamu yàlla pour dem ci yàlla jaamu yàlla gi mooy li ngay def moo xam da ngay julli moo xam da ngay oor moo xam da ngay def ay naafila di sikkër def yu lépp lu baax loo xam ne dina diggal na la ko rek nga nekk ca pour nga jëm ci yàlla boobu jëm ci yàlla boobu nag mooy nga fexe yow ba nga xamante ne li ngay jaamu dara du ci taq te doo ko bokkaaleel dara mu nekk lu sell set inna lazina amanu wa aminu salihati watawaasaw bi xaq watawaasaw bi sabri maanaam fexe daal ba nga xamee daal noonu ko alxuraan waxee nga nekk koo ne ku gëm yàlla daal sa ngëm yàlla googu nan ko sellal te it sell ga nekk ca wax ja sell ga nekk ca muñ nga ka ngay seqal da ngeen seq muñ ak wax dëgg di wax dëgg tey muñ waaye boo seetee jaamu gi moom la nit ñi di jaawaleeg yàlla jaamu gi mooy julli yeeg or yeeg bu dee ci diini islam nant asaka yeeg yu baax yëpp ni la wax loolu mooy jaamu gi léegi nag loolu boo koy def mu jëmal la ca yàlla jëma ci yàlla noo ko mën a waxee nag moom mën koo xam moo yow nit ki dañ la bind ci ngay dox maanaam ngay dox boobu mooy lan mooy dox jëm ca kaw nit da nga ko bind muy jëm ca kaw muy yéeg di avancé waaw nit da nga ko bind ci muy avancé lépp loo xam ne nag avancement la laaj loole mënta yomb boo see bàyyi bu juddoo rek dañ koy mar rek mu dem yoonam nga xool par exemple mbaam xaw bu juddoo daw dem yoonam waaye nit moom du demee noonu nit dafa am ay procédures yu muy dox pour màgg ndax fokk mu màgg ci yaramam fokk mu màgg aussi ci ruuxam nit boo seetee procédure ni muy màggee ak ni muy yéegee bu doonee xale bu juddoo muy màggee bokk te comme bàyyi mi dafa am fu ñu taxaw yem fa mais nit amul taxawaay bu juddoo ni mu mel gis nga ko buñ ko réewlee ba defar ko muy jàng bërëngu mu yàgg muy jàng raam di jàng toog di jàng dox avancé di jàng wax te yëpp muy def noonu amu ci bàyyi ma bari nu war ko dugal nag école mu jàng moo xam la muy jàng ban làkk la ku nekk ak sa jàng ku nekk réew mi ak sa làkk muy jàng loolu di uti xam-xam gis nga ko kon nag gis nga booy jaamu yàlla dafay méngóor na nit ki dafay jaamu yàlla c'est-à-dire dafa bëgg a yokk ay dimension parce que yokk sa dimension yow ci boppam mooy yàlla ci boppam kon sa dimension amu fu mu tàmbale amu fu mu yem nit ki ne war nga gëm say dimension sa kattan sa doole yàlla la comme sa force intérieure sa doole force extérieure sa lépp yàlla la kon da ngay xam ne fa nga jëm yow mënoo koo jeexal kon nag demal amul looy ragal demal avancé waaye bu fekkee da ngay nekk nit koo xam ne nag da ngaa gàttal seen mbir gàttal sam xel ah foofu bu yàggee da ngay dellu nekk bàyyi ma rek wala bàyyi ma sa noytane su ma ratul asaf safili la ah léegi nag nit ñi li tax mënuñ àgg ci yàlla dañuy jaawale yoon yi dañuy jaawale da ngay ñëw rek surtout suñu réew yi boo ko ci tarixa yu mel ne ay tarixa ak yooyu rek yàlla baal wax ji nag diis na waaye nga dugg rek ut ab sëriñ rek mu am fu mu la dugal nga yem fa képp di jaamu sëriñ ba da fekk voilà jaamu sëriñ gi mooy ne waxal sëriñ bi kàttanam ak dooleem ak nam mel ay dimension nga yem ca képp loolu dalay éemu nga ne nag naa liggéeyal sëriñ boobu ngir dimension am yooyu déedéet du foofu de sëriñ boobu daf laa war a leeral na la maa yow képp noo yem ci yoon woowu njëkk na la ci waaye ma nga ma cee mujj sa ëppali ma ci dikki adduna bi rek adduna bi sa bàyyi mën la fay njëkk nga ëppale ko fi waaye du tee na mën ngaa topp sa bàyyi mu leeral la waaye nag leeral du nekk moom mu gën a mën la déedéet daf laa war a leeral awal ci yoon bi ndax nee na ku sa bàyyi yarul doomu jàmm yar la bàyyi maanaam bàyyi jàmbur kon moo tax na kon jàpp ne alal que nit ki pour mu mën a xam te daana jàngal bu yàgg-yàgg ne na nga moytu dëkkandoo yi te dëkkandoo yi mooy lan yow li nga gëm am na ku gëm leneen te
kooku te mën naa dem ba lim gëm mu avancé ci ba faral la nga gëm mu far ko lekk fi ne dañoo xoolee adduna bi ñi nga xam ne yàlla may na leen kattan borom xel yi ci yeneen côté bi ñoom fi ne dem na ba xalaat ne léegi danga war a dem vacances ci espace ba waaw dem ca kaw jaww ja dem ci espace bi dem vacances foofu kon loolu nga xam ne ni nga koy def daana wax ne mu ne ba taxaw ci weer naka la ñuy xoolee weer te weer dana wax ma taxaw waaye dana fa dëkk bu baax ñun yéen façon gëm yàlla ban façon gëm yàlla yi utilisé foofu maanaam ban façon julli li ñuy doon booba kon adduna bi taxawul benn place te adduna bi maanaam mooy ñun kon wurun taxaw benn place wolof Njaay nee na ku toog ci li war a ndeku da ngay war a ndeku ànd ak moom ku toog ci li war a ndeku da ngay war a ndeku ànd ak moom te adduna day war a ndeku kon nag adduna bi ñun noo ko moom te ñun la te ñun ñooy moom kon nag mënul fexe mukk ba duñ avancé il faut ñu avancer sinon bu ñu avancé wul demun dañuy am retard te retard boobu kenn duñu ko baal boobu keneen dina ñëw taxaw suñu place kon jaamu yàlla du question que rek da nga sëgg sa bopp ci benn doomu aadama rek déedéet amul frontière jaamu yàlla amul frontière kon il faut que nga jéem a xam ne jaamu yàlla mooy nga avancer en tant que nit ki daxoon naa la ak sa kattan doole bi ne ci yow tuutiwul parce que bu ne nit dara dëgg la nit du dara waaye nit dara la ndax nit dooleem ak kattanam yàlla la te yàlla dara la kon nit du dara loolu ay wax rek la bien sûr dara la kay ndax fii lépp lu fi baax nit a ko defar kon ne yow doomu aadama bi bu fekkee ne nga mën ab jullit la damay jaamu yàlla nga xool kii tey yi nga nekk juróomi nit kii ñëw indi participation defar na oto bu tax nga mën cee dugg yow jullit bi kii defar na garab yow boo feebaree mu faj la waaw ku nekk daal am na lu defar ci misaal la boo jox exemple yow na ana yow loo defar yow ki ne yow da ngaa nekk jullit yow da ngaa jàpp religion an loo defar yow te war nga mën a defar dara ndax war nga mën a defar nit ñi yokka seen kattan yokka seen xel ba ñoom xalaat yooyu ñu yore ba defar oto yooyu ñu mën koo gën a mën a rafetal ndax nit ki science mën na dem ba àgg fu ne waaye bu jikkee doomu aadama yi baaxul dara du baax kon yow tam sa rôle mooy nga fexe ba defar nit ñi ñu xam ne lii nu am lépp muy kattan bi ak doole bi am bay defar am na ku leen ko jox te kooku mooy yàlla te foog nga miin xamal la yàlla boobu te li nga leen xamal ne yàlla boobu mooy yow ci sa biir intelligent ci sa biir xalaat ci sa biir maanaam kattan ak pouvoir bi na ci yow aussi nga exploité ba yow te nga mën a indi sa participation manifesté wu ba booy wax ak ñoom loo xam ne yow mi am na loo xam am na ci yow boobaa yow mën nga leen convaincre ñoom tam d'accord te li nga wax danañ ko mën a nangu mu ñëw ci adduna bi danañ ko mën a boole ci seen programme waaye boo seetee des fois léeg-léeg nit wax diine ñooñu nga xam ne féete foofu dina mën a gëm parce que dimension yi ngay waxee ñoom dépassé nañ ko parce que la ñuy gis ak fa ñuy jëm ak fa ñuy taxaw ak fa nga leen wax daa tuuti ndax ki nga xam ne xalaatam ma ngay dem xalaatam dëkk ci weer wa boo taxaw moom di ko wax yenn xalaat yi du la mën a gëm mais am na fooy toll ci xalaat xóotal sa xel moom dana mën a gëm parce que du la mën a weddi jamais kon nag il faut que ñu xam ne jaamu yàlla bi aussi mooy ñu yokk suñu dimension yokk suñu bopp waaye nekkul leneen bu fee léegi nag bu ñu rek yem ci benn place am nit ku ñu tënk rek ne la fii la du foofu te jamono bi doo nekk dafa nekk jamono boo xam ne nii am na nooy defee rek da nga am retard kon il faut que ñu yokk sa bopp ci yokkaat suñuy xalaat ci jaamu yàlla ci sellal ci nekk ci lu baax nekk ci lu jub pour que ñu avancer avancement boo xam ne avancement la boo xam ne kenn du raw ci adduna bi nekk nii lu nit mën a wax rek ci boor bi ñu waxee ñun tam mën nañu wax ci boor bi ñu waxee parce que religion melatul comme ni nga gisee bu njëkk religion leneen la ci yeneen maanaam fànn lañ ko war a waxee ci yeneen maanaam dund lañ ko mën a dundee mais buñ ko bëggee dundee ci comme na mu meloon bu njëkk du sotti kon asalaamaaleykum